ak juróom-ñett soxna maam Mariama bu sa teel a am xam-xam lool teel a sàmm lool teel a wattu lool teel a jub lool bëgg lu baax lool daan naa def ay nawaafil guddi gépp da koy taxaw di ko jaamu yàlla kooku mooy wéyjuru Cheikhul Khadim mi nu ko ndil Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu dafa wax ni jaaraa ci doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tuba yu kuy soxna jaaraa ko gën mboolem ko sol tuba yit bàmbaa ko gën fopp wax ji wér ga dem na dayo kon ni soxna jaara gëne ñépp ci jigéen ñi la Sëriñ Tuubaa rawee ñépp ci góor ñi soxna maam Mariama moomu nag xam ngeen ni aw tur wi ko yàlla jox mooy Mariama Buso Mariama nag li tax ñu naan ko jaariyatullaahi jaara mooy firi dëkkaale yàlla ndax dafa teel a raw ñépp ñi mu jamonoon teel ci ragal yàlla ci njub ci sàmm ci fonk kilifa ci nangoo taxaw guddi ci wax ju rafet ci baax ci yiiw ci tabe ñi mu jamonoon teel ñépp ni kii daal neexul ba neex mais c'est la voisine de Dieu loolu moo indi baatu jaaratullaahi jaariyatullaahi mooy firi la voisine de Dieu kon dëkkaale yàlla bu jigéen bi mooy firi jaariyatullaahi waaye moom soxna Mariama Bousso la tudd at yu néewit la dund ndax fanweeri at ak ñett dong la maam Jaara Bousso dund ndax maam Jaara Bousso mu ngi gane àdduna 1833 mu ngi fi jóge 1866 kon soo xoolee 33 ans rek la dund waaye mel nii mu mel dem ba yàlla defal ko màggal bu rëy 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 moom nag dañoo delloo ci alquran ndax bu ñu delloo ci alquranul karim am na saar wu yàlla tudde sóotu Mariama boo jàngee saar wu ñuy wax Fatiha teg ci Baqara teg ci Ali Imran teg ci Nisaa yi jàng Maïda jàng saar wu ñuy wax Lanham jàng Laxraaf jàng Lanfaal jàng Tawba jàng Yunus jàng Huud jàng Yuusufa jàng Raxdi jàng Ibrahima jàng Hij